Nafi Mbaye Nafi Mbaye Nafi Mbaye mii waay Nafi Mbaye yaay lan la Nafi Mbaye jugal dem marché sama bopp bi day metti mu ni sama bopp bi moo metti yaay c'est vrai migrant yi ñoo ko daane la ñooy na yam yéen ñaari wuyu ngeen moo tax nga mi ngi bee ko daanee laa sim Nafi Mbaye yow kii ba il est pas tamit nag yaa Nafi Mbaye yaa bon Nafi Mbaye périg ci suuf ay dàll Nafi Mbaye sa lépp tasaaroo fu la neex sànni kaas fu la neex yow Nafi Mbaye yaa bon Nafi Mbaye dama ne nga jug dem marché ñaareelu fan koor jugal nga dem marché Nafi Mbaye mii yaa maa bëgg yow nga noot waxuma yooyu ndax man naa fex na Nafi Mbaye jox ma dépense ma dem marché xoolal bii néeg bi jaxasoo bu bon xoolal bii ay dàll fii périg fii lii lan la yow dimbali ma rek tey pour togg ceeb dimbali ma rek yow ñoo waaye ndaw sax war daa war de junni yaay danga sa kanam nag yaay junni chaque jour boo yor liggéey dina métti ci man de yërëm ma yow tamit koor lañ nekk korité ma war a jënd ginaar ak ñoom dimbali ma tamit ngir yàlla économiser da c'est baax sax tëjee fulaam bi yow ñàkk jom kon lii nii danga ko def lu rëy nii junni ma togg ci ndox jënd ci mburu segg ci café nga ne ku économiser junni dalaa war sax yow dalaa war lu toll ne weeru koor dama ne nga noppi laa wax lu toll ne weeru koor xanaa weeru promotion wi nga mën a jug sax ñaareelu fan weeru koor nga mën a jug toog waaye dara nangu woo na la leer ne maa ngi dem marché su ma ñëwee sa loxo du ci dugg ñàkk jom bool yaa ci njëkk yaa ci mujj yaay bàyyi ci mu nalaw wala yow dangaa naa fekk waxuma ak yow saytaane nga fi mis te nga rambaaj digg yëpp nalaw dafa waaw yéen ñaareem ay wayu ngeen te da nalaw mu tàng na moom ma sangu dem sama ba sama versi sama bopp doo dëgg nalaw tuuti waaye sama yaay kat mu mën a nelaw ci kër gi tamit sama yaay li métti na trop yaa la daal nii moom bu yeewoo foofu nit ñi woor nekk ci à l'aise lay bañ moom moom la ci gën a sonn mu ngi koy babis rek te moo gën a jabaale ñëpp waa seytaan am na réew mi di mooy dama tàng na maanaam waaw bi dee na 6 nga bëri wax yow 6 2 6 du ma yoon du ma def ay 1 6 2 6 3 noppi ay 1 6 su ma yoon nekkul ay dama tijji buntu yow yaa gën a jege buntu bi tijji ko Pape Cheikh dama tijji buntu bi nga xam yow da nga bëgg ay affaire grand frère man tijjil buntu yow yaa gën a jege yow ah man du ma sa kanam ma bëgg ay affaire de grand frère daal dafa mel ni daal yow rek laa jur maay sa kenn nag yaay dama nuyu pousse nga pion pousse nga pion bi nekkuloon fii pousse nga pion bi yow li woo tax bu fi la fi nekkoon bu du ma nangu si xew da ngay sàcc pousse nga pion bi nekkuloon fii ah zéel rek pousse nga pion ma xool damay bàyyi de Zéel moo nekk zéel mais yow moom nee naa bu fi nekkul laa dégg wala maa du dundee jël sàcc trop arrête
fecceel bu fi Nafi nekkul laa dégg wala lan. Nafi dafa wàcc suuf dafay léttu renversé quoi. Nafi mi ma yee pour mu jug dem marché Nafi wàcc dem di léttu jaay renversé. ah waaw ba du wàcc léttu boppam da koy bàyyi noonu mu jaxasoo. ah yow tamit. yow lan la man maa jur Nafi Mbaye wala lan la wala yow yaay taaw léegi man maa ci toog loolu rek laa bëgg a xam. léegi day jeex yow ñu def ma dagal sàcc toog yaa kay ma dagal waaw ma xaar Nafi bu yeboo. ma xaar Nafi. ñàkk jom bay bëgg a def. mais Nafi moom amul droit wàcc dem léttu ay renversé moom. yow Nafi buy léttu yow yaa ko yor. man la tàggu de. waaw kay damaa fàtte woon ne yow yaay taaw man mi maa ci toog loolu laa fàtte woon. yaa xool naa ba pare maa ngi dagg borom teel yow koy jàmbaar nga jàmbaar nga. mais yaa tey soo ñëw si yoonu marché bi naaj bi mu tàngee waaye nooy def koor bi moom tey moom dafa saf teel a dem teel a ñëw rek. waaw noonu la de teel a dem teel a ñëw rek marché moo amul dara. moom ndugg bu wiis na lu ah yow tam sa yaay rek. tey da nga war a defar sax làpp ko maa yow kese ñu lekk na fekk bu ba ñu lekk bu ma defee ñoom bàyyi leen rek comme que ñoom noonu lañ bëgg a dundee ci àddina bi ak man. Ibu dafa ñàkk fayda lii doo rek dugg ba pare day sàcc rek wala dama koy gañe muy sàcc rek di jaay gën a fere bët bi seen may na dañ lay kompaloo te doo ko xam. li ko bàyyi sax moom ànd ak loolu bët bi seen may na dañ lay kompaloo te doo ko xam. di sàcc la ñu loolu daa pare. léegi pare jàmbaar nga. ñoom dina seen morom nii moom laay xaar sax. Babis dafa jabaar la. dem toog ne xaar Nafi moom. Nafi Paa Ibu. lu ñu lay defaral. nga ne la du wax lu ñu koy defaral. lan mooy loolu doo wàcc nga lekk xanaa lu ñu lay defaral yow nag Ibrahima yow. nga génn ci man dee nga ne si wàcc nga lekk kenn defarul la fi dugal demi ni plate ñu defaral ko. dama ne nga noppi laa wax Nafi Mbaye mooy première dame réew mi wala lan la. ah moom la kay. yaa ko def yow petit déjeuner au lit ndogu au lit Nafi Mbaye mooy kan su bëggee na wàcc ñëw fii ndogu bu ko bëggul mu baax. yaay tey maa bañ a tooñ ma wax na ñu tibbal ma. man waxuma ak yow de. léegi noppi naa. Nafi doo ñëw nga lekk yow may ma café. yaay kon cibal ko rek ay noppi la ma seytaane moom. lan laa koy tibbal ba koy tibbal. yow waxuma ak yow kii suñu mag la ñun ñaar ñëpp ngeen wax ba mu gedd ba pare. dama ne na doy óoru ndogu ngeen di bañ ñaareel kon ngeen di mbab mbabi nii ci sama kaw. mag la ñun ñaar ñëpp waxuma ak yow yow su ma wax nga tontu ma léegi ma noq la. Ibrahima du doy yow. xam nga nag maa yegg. xam nga kii mère dafa maa yegg. xaw ma ci dara laa la wax ngeen noppi laa yéen coono chaque jour Nafi Mbaye yow lan la fu la Nafi Mbaye def. li moo seytaane xool ko. ba ma xellu ma xellu sama bopp xoolal tegal lii dara. teguma lii la yow bàyyi kii bu ko gëm café gu tàng. ay yow ma xellu ma xellu sama bopp Nafi. Ibu soo paree nga ñëw dem jëndal ma pizza bu ma lekk. yaay. kon. Nafi Seytaane pizza. man pizza.
Ibu wil bak la bul dugal ci suñu wax nga may ma dégg. ma may la lan. yow nee naa la baal ñii dañ lay kompaloo bët bu set baal ñii kee mag mu ñàkk fulla la kii gone bu ñàkk fayda la. waaw ma jënd ma pizza ko. soo paree ma jox la nga jëndi. sim kii ñàkku ne Nafi Mbaye da koo liggéey. waaye yaay doo wax sa wax rek man da nga génne ma ci. Nafi Mbaye tudduma la waaw tamit. tudduma la de. tamit. ma ko ñàkk fayda la. tudduma la samay doom laay waxal. dama suur sax man. man de xam naa yaa lekkal nga bàyyi ñu defaral ma. neex na bëri na. bu neexee ba sa yow kaw ci. waaw. jënduñu tànn. ma defal la la. defaral ma. ma dem ci kër gi. allahumma la xasim. bu géddee nga ngay gédd café gi fii. yaakaar naa ko nag kuy gedd da ngay gedd lépp. nga defaral ma lekk yaa. ma defal la la defal la ci salaat wala. waaw booy gédd kay ngay gédd lépp. sànni ma ko ca dëgg-dëgg. booy gédd lépp ngay gédd. kan ngay waxal man ngay waxal war a Nafi. waxuma Nafi yow laay waxal. ay boobu waxee man noq la de xam nga da nga reew. man faalewu ma la nga ay nox bu ñu waxee rek ngay jaay affaire grand frère. dafa nii boo ma joxalee tool yi ma ndox. xam nga da ngaa bàyyi ci lu nga Dóor nekk. dama ñëwaat waa nit ñi bu ñu wax muy. boo ko noqee ma noq la laa la wax yaa gën a réew ñëpp ku tudd Nafi Mbaye rek sa nopp yi jug taxaw. yow lan la ni ngay attee yow tamit yow yaay ni ngay attee tamit. maandu ci samay doom de. yow ba tey si nga sànq di ma départ man bokk ma ci say doom. waaw maandu rek samay doom. waaw man naa dem ci daan lay màggeen bay ko. waaw fu la neex jëm fa. waaw naa dem fu la neex jëm fa. moo ko bàyyi ci lii bañ maa may tura. maa la lu ko neex lay def. man faalewu ma la. leel bu sori bi. lu ko neex lay def. man xam maa naa génn kër gi sax abal. ndox yow yaay man maa génn kër gi de wuti appartement abal. ndox foo dëkk. waaw kay xoolal foo dëkk yow dem leen dem leen dem leen dem leen. yaa ngi may wax fat bàyyi jàmbur bi. dem.